laa uqsimu damay giñ bi hada al baladi ci dëkk bii di Makka wa anta te mbir moom yow boobu xillun ku yewwi ku nga yoroo benn xarmal bi hada al baladi ci bii dëkk jooju laaya moo bégale yonent bi fatxu Makka ndax booba yonent nekk na ci xat-xat yoo xam ne yàlla rek moo ko mën a wax lu mel nii muy lu sax maa ngi giñ ci Makka te fekk nga nekk fi Makka xalaalan amatoo loo fi ragal not dëkk bi rek nee na loolu tabshir la ci fatxu Makka bu nar a dikk te booba yàlla rek mbaa ku yàlla xamal yaa mën a xalaat ni Makka yonent bi dana ko mosam moom not ko maa ngi giñ ci dëkk bi te fekk nga nekk fi nekk xillan ay xalaalan bi an yaxilla laka te mooy dëkk bi dagan ci yow fa tuqaatila fiihi yàlla nag teewalal na ko dël boobu yowmul fath wa walidin giñ naa ci way jur nee ñu mooy aadam wa maa walad ak la mu jur doomam mooy sëti aadam ne laqad xalaqna linsaana li mu giñ mooy bind nanu nit xeetu nit fi kabadin ci coono toujours ci coono la ne fa mu juddoo ba fa muy demee alaxira masaiba dunia wa shadaidul axira tàmbalee ca ba mu juddu ñuy dagg ju mbox baag coono ba muy am foofaak ba muy jaaree ci ngoneek li ñu fi ñu koy jaaraleeg su dee ku ñuy yarak bu màggee ba ami soxlaak ne ayaxsibu ndax dafay defe moom nit moom mu yàlla bind ci coono te mooy xeetu nit rekk nag waaye ayaxsibu ndax dana defe kenn ci ñoom dégg nga te mooy borom doole ji woon ca Quraysh ku ñuy wax abul ashud ibnu kaladata mun naw kàttanam ba nga xam ni maar day taali te yéefar bu dëng mu ni ndax nit kooku dafa defe nii an lañ yaqdira alayhi ahad kenn du ko mënal dara yee wallaay yàlla day mënal na ko yaqulu mu naan ahlaktu halak naa sànq naa dégg nga maalal lu ba dan alal ju bare ci pour noonoog Muhammad def naa ci alal yoo xam ni dégg nga lu mu laaj ci dépensé alal def naa ko ayaxsibu ndax dafa defe ni an lam yarahu ahad dafa defe kenn gisu ko ci loolu mu dépassé ba mu xam na mu doy te yàlla xam na moom na mu doy ni la mu def ci alal doonul lu mënee sa damu wa mujaasun bihi ala fi'lihi sayyi te du tee des na ko fay dafa jëfam ju bon jooju ak yéene ju bon jooju mu jële alalam di ko dépensé ci nu mu noonoon teeg Muhammad ak xatalanteeg moom ci dundam ayaxsabu an lam yarahu ahad alam naj'al lahu aynayn ndax defalunu ko ñaari bët mu di ca gis wa lisaanan aku lamiñ wa shafatayni ak ñaari tuñ yu ko mën a farme gémiñ wa hadaynaahu nu gindi ko xamal ko biralal ko an najdayni yaari yoonu lu baax yoonu lu bon maanaam ci tab aqlu salim nit ku yàlla may xel mu rafet mu set biralal na la nga war a xam lu baax ak lu bon ci jinsu lu baax ak lu bon doonu ñu ni cosaan boobu nit mën na cee sukkandiku faw wacc sharia yàlla xamal na ko xel mu xam lu baax ak lu bon loolu jule waaye nit daal naka jekk ba sharia wàccagul ci moom it bu dee def lu ñaaw nit ñaa nga yëg lu ñaaw la di ko yedd su dee def lu bon nit di tooñ ña waa ji diw tooñ fu ñu ko jële kooku ci xel la ñu ko jële falaqtaxama nit ki day moom ma teewoon mu bët al aqabata montagne ba maanaa teewoon mu def jaloore ju rëy comme wolof mu naan diw de bajjo rëyul gaynde ga maanaa deful njàmbaar teewoon mu bët aqaba mu ni nag wama adraka mal aqaba lan moo la xamal lan mooy aqaba lu mat lee def lu garaaw li am li solo importance lu moo doon fàkku raqabatin fexe woon ba goreel baatu jaam ci njaam goreel ko waaw kay aqaba ngoog rey gaynde gaangoog wala nga ni bëtt montagne baangoog loolu mooy jëf ju rëy ja nga xam ni ñu bare mënuñu ko def fexe woon ba alal ji muy def ci noonu Muhammad di ko ca yàq ma téewoon mu bëtt ci montagne téewoon mu rey ci gaynde ga ci sunu waxin mooy mu jotoon ci baat ci njaam jënd ko goreel ko ngir yàlla ay taamun wala ak lele gu mu def fii yawmin ci bis
zi masqabatin boo xam ne bitub xiif la bu xiif bu tar la nit ñi xam mu leel ca yatiman ab njirim waaw kay aqaba gaa ngoog de kooka matoon a damoo njirim boo xam ne za maqrabatin boroomu jege ñaale la ci moom ci mbokk am na mbokki njirim aw miskinan wala mu leel ci miskin za matrabatin kuy boroomu ñàkk amul dara matrabatu mooy tarab mooy lu suuqu bi turaab lil faqri shadid fa yuqaalu tariba taraban bi man iftaqara falasiqa bi turaab kama yuqaalu atraba itraban ida kasura maaluhu fa saara ka turaab fi lkasra atraba wa tariba tariba nag matraba min tariba ay lasiqa bi turaabi faqran miskin bu amul dara mu leel ko ci wala jirim mu leel ko ci loolu moo doon rëy ñayu de summa kaana topp mu nekkoon min alladina amanu bokk ca ñëgam ndelu waaye mën a def te nekk ci kufru la yuqbalu minhu dégg nga te it ndaxte sartu lintifaai bil amali saalih fi l axirati huwa al mawtu ala al iman mooy sartu mën a jëriñoo jëf yu baax mbaa jëf yu baax ya day dem sudan su ca jëriñuwul ci àddina jeex na du ca jëriñ ci àlla kon ku defoon loolu te fekk mu bokk min alladina amanu wa tawaasaw bis sabri ñu dénkante muñ sax ci topp yàlla ak muñ la leen cay dal muñ bàyyi mooy yàlla lu ci ne aajo na muñ te muñ sañam mooy sax dara gën koo réeti gën a jafe wa tawaasaw te ñu dénkante bil marhamati ci yërëm bi ndéef yi ulaika ñooñu mel noonu nu wax day ñoom day ñoo bëtt montagne ba ñooñu asxaabul maymanati ñooy waroom ndeyjoor asxaabul yamin ña ngay xam ni ña ngay nekk fii sidrin maxduudin wa talxin mamduudin wa maa'in maskubin ba fa mu yem walladina kafaroo ñi nga xam ne ay yéefar lañu ñoom safaanoon te nañoog ñooñu ñi weddi bi ayatina hum ñoom asxaabul mashamati fa ñee nekke asxaabul maymana ñi ñoom ñoo fa nekk asxaabul mashamati ñi nga xam ne ñooy asxaabu shimal fi samumin wa xamimin wa zillin min yaxmumin la baridin wala karim ba ci axirul qisa ñooñu kon fa shattaana ma bayna ahli alyamin wa ahli alchimal jaalana allahu min al awalin alayhim nekk na ci seen kaw naarun aw safara musadatun wudi wu ñu ëpp këpp bunt ba ci ñoom bu ñu leen dugalee ci safara ub bunt ba ci ñoom ne audu billah